asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi noo ngi lay nuyu Cheikh Abdou Samad ci turu sëriñ Modou Diouf mi moom sëñ Touba Diouf ak ñu baax ñi mu àndal ñëpp sëriñ Moustapha ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fi sa kanam. li waral jotaay bi it mooy bis bi nga xam ne da ko baaxoo taxawal di ko defal way juram mu sëriñ Touba Diouf bokk ci njaboot sëñ Mor Diouf Diatty léegi biñ daataan ñëw ñoo ngi ci waxtaan mu am bis boo xam ne ab journée culturelle lay doon ñu di ko amal foofee ca Mboro ngir ñaanal ko ak fàttali ko ak daje fa dundalaat bokk gi ren jii nag foofee ca Mboro fa la dëkk ak sëñ bàcc moom Cheikh Sadio mu jëloon bis bi tuddee ko ngir fàttali ko mu seetlu lépp lu ñuy defal sëñ Touba ci jamono ci béréb bu mën a doon bu ko soog jot mayee da nga ca teew saa yu ñu yëngalee dara laal ci sëriñ beeg lu jëm ci moom it ak li yoon wi lislaam mu gisee sa taxawaay looloo tax xemmem te fa moom it ñëw sóobuwaat ci yow ci loola wane ne daal jëmmi bu doon ne lu muy mën a sante la wala lu muy mën a sargale la wala lu muy mën a gërëme noonu lay tudd moo tax mënu koo defee lu may ginnaaw amul lu may way juróom ko boole ci lii ba tax tey mbooloo topp ko moo tax ba mu koy defal bis mu delloo si waat loolu war nañ la kilifa nga ca kilifteef nga am nga ko ca waaye dara jàll nga la ko ca waral mooy xemmem doxin wi ak naw ko ak am yéeni ànd ci ak yow ci lépp lu muy nekk muy ndaw loo xam ne it général lañ koy wooyee wax naa la ko bi nga ñëwul ngir taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci kër sëñ Mor Diouf Diatty ndax am na ci mbooloo mi ñoo xam ne ay way jur lañ ci moom waaye tey jii ñëpp jox nañ ko bopp ngir yaram ak tegginam ak meloom wii ko yàlla binde muy baax ak bëgg lu baax loola bokk na ci li tax bi mu waxee lii ma ne ko loolu de man am naa ci yéene yi sëñ Abdou moom lu jëm ci moom mën naa caa sawar waaye gën naa caa saware it ci yow mii nga xam looloo tax ñu ñëw ànd tey jataay bi sëñ Moustapha ngi nii xaj na yenn kaddu yi dana ko mën a jottali waaye ku baax la daal koo xam ne ay way juróom gërëm nañ ko ay kilifaam gërëm nañ ko ay sëriñam gërëm nañ ko waaye li ñëpp gis rek la gis ci yow mooy yëg taalibe yi bëgg Sëriñ Touba amoo xajj amoo seen lépp di sa jàpp moom mi sëñ mu daaw balla lañ ko tudde waaye tey ji bu ñëwee ci ëtt bii fekk la fi lii ma wax rek mooy doxin wi ak yërmande ji ak yaatal gi ak dund gi sëñ Touba ak safoo gi sëñ Touba ak magi Sëriñ Touba ñi looloo tax mu ñëwaat tey jii bàyyi ko ca dëkk ba ànd ak taalibe yi ak ñoom ñii ñëpp daaw jéeg sama bés bi moom ñooy juróom laa ko tuddee moo tax tey jii ñu ñëwaat fii sa kanam sëñ Modou kon sëriñ baa ngi nii biñ ko waxee nurutoon a génn damaa ñëw léegi mu ne man de naru ma woon a génn sax damaa ñëw rek mu ne yow yaa ma faj ndax naru ma woon a génn waaye génn naa ndax sa gan ñii di ñëw te it yaakaar naa lii jafe na lool kon tatagal gii mu la tatagal xaar la teeru la nga xam ne ca takkusaan ba léegi mi ngi toog fii ku ñëw fekk ko fii ngir séntu la kon looy mën a dox ak looy mën a wax yëg na ko ñor na ko xam na ko bàyyi na ko xel waaye moom mit sëñ bi ko mate la ndax am na lu ma xam ci moom tund wam nekk waa kër sëñ Mor Diouf Diatty nekk fa kenn ku ca cosaanoo di doxee baa ngay waxee lu tax ñu yàpp yoon wi amut liggéey ak jaamu yàlla rek la mooy seen mbir ak ne ci sëñ bi tamit dëgg ci ñoom sàmm la fa seen maam bàyyi woon ba tey ji foo dem taalub diine boobu ba nga fay jolli loolu moo waral bis booba ku fa teewit boo ñëwee lépp Sëriñ Tuubaa rek la ndax weesu jàng alxuraan jàng xasida waxtaane baaxu sëriñ bi. salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbakke ñoo ngi ñëw tey ci yow di sa gan indaale ak toroxlu akuk tuub gi nu war ci suñ digg ak Sëriñ Tuubaa ñëw akub nuyoo di ko yeesal jamono bu ne di ko feddali ci suñ diggante amuk jàpp ba nga xam ko am jàpp gu ne ci biir goo xam ne buñ ko fesalul deesu ko xam nuyoo seexul xadim ci ñun bu nu la gisee gis nañu ko sunu la ko joxee jot na nañ ko bëggee sëriñ mu daaw balla mii ni ko sëriñ Gana Messere Maxtaar waxe noonu la demee baayam laa ci jotaay bi maag baayam ñoo bokk baay taalibe yi yëpp di ay taalibeem mu yilif ñëpp ma yilif ko mel ne moom lu mu nekk lu ne ñu ànd ko sëriñ Gana Messere Maxtaar mi itam noonu mu la ko waxee ne la demee itte ak xalaat ak i pexe yi mu bëgg a jëmale mbirum sëriñ Mor Diouf Diatty ca kanam moo tax lu nu nekk lu ne mu doon ca sunub tum nekk ca kanam kon nag Mbàkke la ko tàmbalee ci xalifab sëriñ Mor Diouf Diatty ba ci moom ñun ñëpp
ñëpp àndaale nañ seenum nuyoo ci yow àndaale nuyoo taalibe yëpp di siggi di bëgg lool ci jotaayoo gi nu am ak yow lii Serigne Ganna Messere Maxtaar wax mën naa cee dëggal lu bari ndax Serigne Mohamed sa moom jaxasoo nan diggante daaw ak ren liggéeyal nga fi Serigne Touba loo xam ni lu yees peq la ci yoon wi ñu di ko gis di ko dégg di ko dund jamono bu ne ci mboolem barab yi ngay feeñal mboolem barab yi ngay yeesal ndax yow foo doon gan sëñ Touba fa di gan te yëg nañ ni réew mi ni ko sëñ Touba peege woon ci mboolem barab yu baax yi diggante daaw ak ren def nga ci loo xam ni benn naw li fekku la ci moo tax bi nu toogee man ak moom ñu war a dugg na kër Serigne Touba ngir bisub Serigne Touba Diouf bii radiyallahu taala anhu kan lan koy teg ci loxoom ñan ko siqaloon tudd nañ ñu bari waaye bi ma agsee ci man dama ko ni sëñ Modou mu ne ma ne ko Serigne Abdou Samad ab xam-xamam ci kër gi ak itteem xaw ma nawlem bu ko ci am moom day sunu digganteeg moom fa sëñ Touba yamoon ak sëñ Mor Diouf Jatti moom lan gis mu yeesal ci loo xam ni kenn fekk ko ci ginnaaw Serigne Mor Diouf Jatti bi fi Serigne Daaru di ne barkeeloo woon na ci sëñ Touba ba takkaloo ko ab néeg takkaloo ko bàyyam maamam moom mii foofee ko maamam defe woon yaa ko fa delloo yeesalaat nu ci biir kër sëñ Touba ban mel ne luy fàtte nga yeesalaat ko ba ci daaw jee rek nga yeesalaat ko kon nag yow amuñu pay Mbàkke amuñu sag pay xanaa sant la ak a ñaan rek lanu am ci di la ko defal bi nu nattee natt nag gis sa liggéey gis sa pas-pas gis bëgg gi nga bëgg sa maam ak dox gi nga ciy dox ak bàyyi gi nga ñu bàyyi xel ak li ñuy sori sori moo tax ñu ni bis bii kenn yeyoowu ko ñu teg ko ci loxoom ku dul sa jëmm ji lu bari nag daje ci sa maam moo wax ni wa najji saalihiina bi wa saalihaat baxda najaatiya bi xaqi saariyaat mboolem ñu baax ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi yow sunu borom jubale leen fi man yow mii yaay Sëñ Tuubaa fii ñu toog kon lu bëgg a jub lu bëgg a tege caw yoon lu bëgg a dem lu ne su jaaree ci yow yàlla kàtt nañ ko ba yóbbu ko loola moo waral suñu tànk yii di bis boo xam ne nag def nañ ko fukki yoon ak ñett ci ren waaye yaay sëtub Sëñ Tuubaa bi nu ko njëkk a teg ci loxoom te am ci yaakaar lool nii dana Sëñ Tuubaa dana ci taxawal boppam yëkkati ko nag ba mu àgg fus ko foogewul moom nag ni tax ay baayam nekk fee ki maamam ñu di ko tudd di ko defal daa méngoog jamono ji ba noppi def fi loo xam ne jamono mënu koo fàtte moom Serigne Touba Diouf radiyallahu taala anhu moo tax bis bi ay taalibeem doon ko def ci ak nekkam mu jóge fi ñu def ko journée buñ koy fàttaliku googu nag ren ñu sakk woon ànd ko ak yow Mbakke ñu sakk woon sab teewaay lool Mbakke ndax foofa day ci pakki Sëñ Tuubaa yi la bokk ci pekki Sëñ Tuubaa yi la bokk kon ittewoo nan lool ak yëkkatiku ittewoo nan lool ci bis bi ak yëkkatiku te ñun de sunu mbir ku ko mën a yëkkatiku dul Sëñ Tuubaa safunu Sëñ Tuubaa rek lañ ciy xeeñtu moom lañ ciy séentu ginnaaw nag sunu ci tàggoo sunuy kilifa borom Daarul Moxti ndax Cheikh Moustapha Sa mooy kilifa kër ga tàggu nañ ko ci yëg na ko waa Daarul Moxti ñëpp ña di ay ndawam waxtaan nañ ci ak ñoom waaye lii ñu bëgg ci ku mu ni toq sam nopp rafetlu nga ko ba buñ la ko yónni woon nga dox si ko waaye ñu may nu digal ñun ñu doxal ko suñu bopp ñëw ba ci yow kon Mbakke lii mooy jotaay bi la ko tàmbalee ci xalifa bi ba ci moom mii li ko ci tàmbalee ci taalibe yi toog ba ci ya nga gisul ñëpp jël nañ bis bi teg ko ci sa loxo ngir sa jëmmi maam mi nga xam ni Serigne Mor Diouf Jatti lu ma am fa boromam lu ma am fa yonent bi lu ma am fii fi àdduna ci sa maam la ko jëlee kon ñu ngi lay sant bu baax Mbakke di la gërëm du ñàkk ñenn ci taalibe yi koo ci soxla rek mu dugal ci kàddoom dugg ci. taala barakaatu sëriñ bi mu ngi jëkk a jéggulu kàddu yi ci jotaay bi waaye day yu ndigal siyaar sëriñ bi ci turu sëriñ Mouhamadou Awa Balla Diouf mii di sunu kilifa ci ni ko sëriñ Moustapha mi waxe dina siyaar tey ñaan sunu borom doon lay guddal saw fan wéeral say cër bàyyi la ak sam xel noonu mu ko waxee jurut baamtu tool sa maam bii nga nekk di ci bay ñëpp taalibe bi yëpp rafetlu nañ ci saw doxin loola mooy li mujj ci loolu
taalibe yëpp rafetlu saw doxin kon nuy ñaan mu yàgg lool mu yàgg lool Mbàkke kon sëriñ Muudu moom la ca des ca waxtaan wa sëñ Moustapha wax la ko leeral na ko ñetti kàddu rek lañ ci yalwaan mu jëm ci sunuy bokki taalibe yi nu seqal kër ga ndax yàlla dafa dogal ki nga xam ne mooy jëwriñi kër ga bu doon ci ata way jur lay doon ci moom bu ko waxul maam man sama maamam rek la toppan nga xam ne mooy ñi nga xamante ni sëriñ Cheikh Thion mi jiite woon liggéey bi nga santaane woon fii ci néeg bii ñooñu seexi kër Cheikh Mor Diouf Diatty lañu sëñ Abdul Karim sëriñ Mor Diouf Diatty ba ko sëriñ bi yabalee fële ca saw ba dafa bokk ci ñi ko jëkk a nangul mu sédd ko ñooñee ñam ko boole lan sama maam ca la bokk kon sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko wuutu ca jitaay ba fi ne mooy kilifa kër ga mooy jëwriñi kër ga sëriñ Cheikh moom nag yàlla dogal na ndigalam ci sëñ Muudu mii la kii li at yi sore lépp ndax bu doon ci njuree rek xaw naa dem ci moom maam ndax sët bu Cheikh Mor Diouf Diatty sët bu Cheikh Mor Diouf Diatty am te ñoo fi des ci at moo leen ko ëppale way juróom bu jigéen sëñ Mor Diouf Diatty moo ko meññ kon bu doon ci atam moom day mel mooy seen kilifa waaye yàlla dogal na ci ni ko sëriñ Muudu waxee am nosam ci sëñ Muudu mii la ne kon liy xew ci kër yi mag yëpp moo xew ci moom mu di yan bu diis boo xam ne nu ngi la koy dénk Mbàkke di ñaan itam nga ñaanalal na ko ndax njabootu Cheikh Mor Diouf Diatty gépp kat doyloo nañu ko ciw doxinam doyloo nañu ko wér ci doxinam ba noonu mu wax sëñ Gana wax ne général lañu ko tudde noona mooy doxin wa kon nu ngi ñaan nga ñaanalal na ko kon la ca def sëriñ bi nu ngi jéggul ndax kàddu yi xam naa ne xat na te waxtu wi xat na waaye ñu ngi soññ noonu sunu bokki taalibe yi nga xam ne ci kàddu sëriñ Cheikh ñoo yaakaar kër Cheikh Mor Diouf Diatty te mu nekk ca bopp ba ci jëwriñ ga mu ngi soññi ñëpp ci ñu waajal bis bi te taxaw ca tem te lañu ca daan taxawee lu ñu ca mën a yokk ñu yokk ko wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la man damaa gisul ci yow jëmmi sëñ Abdou Samad dong jëmmi Serigne Touba laa gis ci yow ba tax na waxuma ñi ma àndal waaye Serigne Gana mi rek awma lu ma ko fayee ndax taxawaay bi mu ci taxaw ak jàpp gi mu ñu jàpp ngir jëmmi yàlla ji ak ngir jëmmi suñ Touba ji ak ngir bëgg ku bëgg lu baax moom itam Mbàkke nga ñaanalal ñu ko bu baax ni ko Serigne Moustapha waxe ko Baye Karim waxe ko noonu njaboot gi nga xam ne ñoom laa àndal ak njaboot ga nekk Daaru Salaam ndax am na daayira bu ñuy wax Mafatihul Jinaan yàlla dogal na ci ñoom la sosoo woon ma ànd ko ak ñoom muy dox ba àgg fay ma yëkkati ko ngir yëkkati ci Serigne Touba ndax yëkkati Serigne Mor Diouf Diatty lu mu am Serigne Touba ko may te sama waajur ci kooku la soqi ko moo waral bis boobu ñu di ko taxawu waxtu wu ne ñu di ko taxawu mu àgg foo xam ne nii nag gis naa ni liggéey Serigne Touba waxtu wu ne day yokk sama xelit sama làmmiñ ak sama jëmm dara dajul kenn ku dul yow mii moo tax bañ ko déggee biñ ci waxtaanee ma waxtaan ci ak sëñ Gana mi mu am ci mbégte lool am ci cawarte lool ñu xam ni lépp sa mbir la daal waaw di ñaan daal di la xamal ni bis ba lépp sa yëf la ñii nga xam ni ñoom laa ko àndal délégation bii ñëw kenn sax jógewul Daaru Salaam ndax damaa nekkoon fii may leen comme njaboot gi nekk Touba ña nga fa mën nañu kii rek moo fa jóge muy njaase mii yàlla dogal nag soxna see sama bàjjan la soxna ami mais mu àndal moom itam soxna sëñ Moustapha mii la kee sëtub Cheikh Issa Dieng la kee rakkam la ñu des ñëpp mooy suñu mbokki taalibe ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy ñaan nga ñaanal ñu ba li ñu yéene ci liggéey sëñ Touba lépp ñu am ko ndax ñun dara nag dañoo ñor lu dul liggéey sëñ Touba lu dul liggéey sëñ Touba rek liggéey moom rek daal moo ñu ñor waaw ñu ngi sant bu baax nag Mbàkke ñu ngi sant bu baax daanaka kàddu yi moom du jar saril waaw jërëjëf Mbàkke jërëjëf xëy na waxtu wi xat na waaye xam naa la sama am doon ci sëñ bi ak la ko sëñ bi seddoon ak lam ko daa liggéeyloo ak lam ko ci dig ëllëg loolu lépp lu ñu xam la moo tax ñuy barkeelu waxtu ne di wutal lu ci bokk loolu nag bu doxee ba egsi ci yéen ma am ay wëllër yu bari yu dox sama digg yéen ba tey jii nga def lii lu ma yëg la lu ma gis la lépp nag sëñ Gana léegi ma ko waxee woon léegi nga xam ne yaay bunt bi ànd ak ñoom sëñ Moussa yow kër gi xam nga ko kon nag ñëpp maa ngi leen nuyu te di leen dalal ngeen xam ne ñoo ko bokk ma ci man rek danaa ko def fekk na Maroc dañu am bisu xasida bu ñuy def ci la 13 bi maa ngi koy wax Gana sax dama bëgg ànd ak moom
waaye danaa def tuuba balaa bis bu ñu ji ma ñëw. boo ko defee man dañ ma ko tudde moom itam. waaye danaa def tuuba balaa bis bu ma ñëw. boo ko defee fekke si ko. loolu daal laay ñaan yàlla. ngeen ñaan le ma ko ba ma am kattan ak wér bu ma ko fekkee. ndax bu ma amoon gànt dama yebal délégation bu doy doy waaye sama jëmm ma ci doy. moo ma gënal daal. ndax lii lu ma yëg la lu ma jàpp la. maa ngi sant bu baax te ñaan tànk yëpp doon aw yiw ak ngërëmul sëñ bi baax na. wala togolo jansa fi alaysa yada bimati